asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen baalal xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi. comme bis ni démb ñi ngi woon di waxtaan ak yéen ci gént ngànnaay ba am ay tegtal yuñ jotoon a indi tegtal yooyu nag ci lañuy nekk ba indiwaat ci yeneen yoo xam ne moom it bari na lu muy daje ngir nga mën a am ak dolli ko bu baax a baax ci boo géntitee lu mel ni ngànnaay ak jumtukaay bu mu mën a doon ndax tegtal yi ñu lay jox moo lay jàngal wala ci ngay jële ak dégg ci ngay jële ak xam ci tegtal yi nga xam ne waxuñu ko lu mel ni bu dee koo xam ne day tasxiir nag mooy tàggat wala muy ñaan dara bu fekkee dafa gént yor ngànnaay di fetal ngànnaay lu mel ni pistolet di fetal di tiire dara ba jam ko loolu màndargam ijaaba la fekkoon na kuy ñaan la ñaan nga nangu na fekkoon na kuy tasxiir dara la tàggatu na bari na nag gént yu nit ñi di faral a laaj dama gént ñu jam ma bala fetal wala ñu tiire ma bal loolu nag ñaari gënut ñaari ko lay jekku la ci wàllu sëriñ wala ñu géntal la ko yooyu yëpp benn la rawatina ñu fetal la nga daanu loolu moom ku ñu jekk la ci wàllu sëriñ gàllankoor la ay jafe-jafe la def la waxtu boo ko géntee rek bàyyi boo nga gaaw jugaat ci say mbir am na ci xeeti gàllaaji kaaraanga yoo xam ne yu rawatina yu jëm ci muslay seytaane moom it am na yuñ ciy defar sax yoo xam ne ñaara su fekkee def nga ko ci kër gi yow mi nga xam ne yaa ko ci def li ñuy wax seytaane nitu guddi nag bu yàq di dugg ci kër gi day duggaale serru bi waaye nag bu dee bëccëg nga xam ne mënta yàq wala gàllaaj ne ca biir benn mën na ko téye ba sirru bay yàq du duggaale ak moom wala boog bu duggee ca biir da nga dégg lu naan teel mel na luñ ko fetal mel na lu da nga dégg bala fetal bu tiire fekk boobu day am gàllaaj yoo xam ne day def lu mel noonu te nag yow dong nag yaa koy dégg waaw ba tey bu dee koo xam ne day ñaan aajo wala muy tasxiir boo ñaanee ba dégg bala fital bu ñu tiire teel moo xam da nga toog dégg ko jaxaran moo xam da nga tëdd guddi dégg ko loolu day firndeel bal bu tàkk mooy sox bu tàkk ijaaba moom it loolu day firndeel ijaaba day tegtale ijaaba am na nag ñoo xam ne man ngaa toog nga dégg ko yow kese ci jaxaran wala nga gént ko yëpp benn la mandargam ijaaba la bu dee soxna soo xam ne nag dafa tollu diggante masalan nga gént rocci paaka ci mbar mi loolu mën naa tekki doom ju góor mën naa tekki it ak wasinam jege bu fekkee da nga gént gis mbooloo mu yor jaasi ak mbooloo mu mën a doon maanaam bocc ko nii loolu dana tekki ay wax dana tekki lu mel ni cat ku ñuy catu daal dana tekki ay pexe waaw lu mel ni bomb nag bu explosé ci barab boo ko géntee loolu day tekki coow lu fay am wala naqar bu dee borom course nag ñaare dana tekki màndargam ijaaba dana tekki tasxiir bu fekkee da nga gént ñu sànni ab xeej sa kër
wala fit loolu mën naa tekki yóbbante booy jot yóbbante. lu mel ni ba tey avion de guerre yuy bombardé barab loolu bu fekkoon ne kuy ñaan aajo la wala tasxiir ñu bare dañuy ci wàllu course nag da leen di jaaxal ma gént ab dëkk ñu koy bombardé nit ñuy faatu fekk boobu turu tasxiir da koy def turu tasxiir day def loolu mooy tàggat ñu muy tàggate waa dëkk bi. bu dul loolu nag mën naa tekki coow lu fay am wala xew-xew bu rëy lu fay am yooyu danga ko bàyyi sa xel. kon yow mi nga xam ne da ngay liggéey tur yàlla di ñaan aajo wala da ngay liggéey aw tur ngir tasxiir yu xeet yu mel noonu am na gént yooyu gént yoo xam ne ñaare seeni tawil du bokk ak ki nga xam ne dafa jekki-jekki ñëwan ko dana am ay wuute yu bare bari sax moo tax gént ñaare il faut nga am information yooyu am pour nga mën a firil nit ki gént mu mën a wér dëgg-dëgg. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci dolliwaat leen ko ci gént ngànnaay gën naa yaatu lii lool nag waaye nag dañ lay indil ay takk-takk ba nga mën cee sukkandiku am ci ak dégg ndax ak dégg rek moo am solo te mooy firi gént. kon ngay woy da amoon na ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy dundal